amma baadu mbokki jullit yi li nga xam ne mooy njubug jaam bi ci àdduna dafay dellu ci njubug pas-pasam bi nga xam ne am na ko ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala bi nga xam ne moo ko sàkk. ndax nit ci àdduna ak lépp lu nit ki di def dafa war a bàyyi xel ne mbir mu nekk ni nga ko jàppee rek xalaatee ko noonu ngay jëflante ak moom. mbir mu nekk sa jëflante ak moom day dellu ci yow jàpp bi nga xamante ni moom nga ko jàppee ci sa xel ak ci sa xol. jaam bi nag bu fekkente ni day màggal yàlla ci xolam ci ni mu ko jàppee ak ni mu fasee yàlla subhaanahu wa taala ak ni mu ko gëmee dafa nekk ngëm la goo xam dafa tegu ci kaw màggal ko ak màggal mbiram loolu mboolem ay jëfam day topp loolu day topp pas-pas boobu. mais bu fekkente ni pas-pas ba demeewul noonu tamit ñàkk a màggal dong mooy feeñ ci ay jëfam mu ñàkk a màggal borom bi subhaanahu wa taala ak jox ko cëram. loolu moo tax jaam bi war fu mu toll di nemmeekuwaat pas-pas boobu nga xam ne moo nekk digganteem ak boroomam mooy naka la gëmee yàlla fan la teg yàlla fan la yàlla àgg ci moom. ndax loolu mooy fondement wu diineem te diineem du mën a mucc mukk ñoŋ baax mbaax ga ca war li fekk pas-pas boobu teguwul ci li nga xamante ni mooy njub tegu ci liy dëgg. te li nga xamante ni mooy réer gi gën a ñaaw ci réer yi mooy nit ki réere boroomam bi nga xamante ni moo ko sàkk di doxal ak di tàggat mbooleem ay mbiram. ndax réer googu nit ki di réere boroomam moo koy yóbbu ci tañax-tañax yi goo xam ni dina jël mbindeef ne moom jox ko cër yi nga xamante ni yàlla moom moo ko moom yàlla rek moom moo ko jagoo yàlla rek moom moo ko yelloo. loolu moo tax jaam boo xamante ni xam yàlla dafa sax ci sa xol ni nga ko war a xamee da ngay màggal yàlla subhaanahu wa taala. ndax yàlla ku ko xam dayoom di nga ko màggal dina rëy ci yow lool mbiram tamit dina rëy ci yow lool. di nga xam itam xam-xam bu wér ne yàlla rek mooy yàlla keneen du yàlla ku dul moom mooy ki nga xamante ni moo yelloo jaam ñi nekkal ko ay jaam moom mu nekk seen borom nekk seen yàlla yi nga xamante ni moo leen sàkk moom moo leen not mbiram seen mbir yépp ci moom yàlla subhaanahu wa taala lay dellu. moo tax borom bi subhaanahu wa taala di wax ne ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy jéem a doydal mbiru yàlla ak di yëkkati leneen ba di ko xëy na sax gam-gam leeg yàlla subhaanahu wa taala nee na dañoo xamul yàlla dëgg-dëgg xam. ndax wa ma qadarullah xaq qadari la yàlla wax joxuñu yàlla gëddam yàlla soxlawul ci kenn mu koy jox gëddam. ndax jox nga ko gëddam joxoo ko gëddam yàlla li mu am na ko ba noppi ni muy toll na ko. du yow mbindeef mi mu sàkk nga xamante ni tekki woo dara fa moom yow la yàlla di xaar nga jox ko gëddam waaye li muy tekki wa ma qadarullah xaq qadari mooy pas-pas bi ngay fas ci sa xol ci ni nga jàppee yàlla. yàlla subhaanahu wa taala nee na dëgg-dëgg xamuñu dayoo yàlla ndax yàlla nee na li nga xamante ni bi moom mooy suuf ak asamaan ëllëg yowmal qiyaam da koy taxañ teg ko ci loxoom subhaanahu wa taala. suuf ak asamaan yàlla da koy taxañ teg ko ci loxoom loolu junjoon la rek ci misaal bu muy misaalal doomu aadama dayoo yàlla ak màggaayam. moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nettali ci xadis bi mu jàngee aaya boobu mu wax ne yàlla subhaanahu wa taala dafay jël asamaan yi waxul sax asamaan mu téye ko ci loxoom jël suuf téye ko ci loxoom. yonente bi alayhi salaatu wasalaam taxaw ci minbar bi muy wax loolu Abdullah ibn Umar mu ngi nettali nee na muy tàllal ay baaraamam di ko ngëpp naan yàlla subhaanahu wa taala bu ko defee danaan man maay yàlla man maay buur man maay yàlla man maay buur. nee na bi ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax minbar bi mu taxaw mi ngi yëngatu di rëg-rëgi ba ma yaakaar ne minbar dina ànd ak minbar bi daanu ci suuf. loolu yàlla subhaanahu wa taala wan ñu ci dayoom ak ci màggaayam bu fekkente ni nekk na ci pas-pasub jaam mu xamee noonu borom bi subhaanahu wa taala kooku dina màggal yàlla kooku dina xam dëgg kan mooy yàlla subhaanahu wa taala. bu ko defee xam-xam boobu bu nekkee ci xolu jaam bi ci ngay gis ci jëfi jaam boobu luy firndeel ne moom ku màggal yàlla la. ndax lépp lu muy jëfati da nga ciy seetlu ragal yàlla ak màggal yàlla mais bu dee pas-pas bu mel noonu nekkul ci xolub jaam kooku màggal yàlla du feeñ ci ay jëfam du feeñ ci ay waxam. te itam ñàkk am xam-xam boobu mooy yóbbu doomu aadama di yóbbu nit mu dem bay jël mbindeef ci mbindeefi yàlla yi di ko méngaleeg yàlla mi nga xamante ni moo sàkk lépp lu am. te loolu réer weesuwu ko ndax képp ku ko def ci àdduna ëllëg yowmal qiyaam di nga nangu ne da ngaa réeroon da ngaa xamul woon. ndax yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax ne ëllëg ñi doon def loolu ci kaw suuf dinañ jàkkaarloog ñañ ko doon defal naan leen tallaahi in kunna la fi dalalin mubin. dañuy wat ci yàlla ne nekkoon nañ ci réer boo xam ne réer gu bër la id nusawwikum bi rabbil alamin jamono ji nga xam ne ñu ngi leen doon méngale ak ki nga xamante ni mooy boroomu jaam ñi di borom mbindeef yi di yàlla subhaanahu wa taala ndax yàlla leen du moom
kon keroog yowmal qiyaam la seen réer googu di leen bër ne réeroon nañ ci réer lañ nekkoon bu ñuy nangu loolu moom moo tax Amir ibnu Tufayl bi mu laajee yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko waaye yow ci lan nga ñuy woo sa woote ji ngay woote ci lan la jëm yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko xanaa ci yàlla aw ma ci lenn lu may woote ci lu dul ci yàlla qul hadihi sabili ad'u ila allah la ko yàlla wax ci yàlla laay woote mu daal di koy wax ne yàlla jooju ngay woote laa bëggoon nga melalal ma ko nu mu mel ndax yàlla la joo xamante ni dañ koo defar ci xaalis wala ci or wala ci weñ ci lan lañ ko defaree sa yàlla ji ngay wax ci ban matière la yàlla subhanahu wa taala wàcce qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad na nga tontu ñooñu di la laaj yàlla ci lan lañ ko defaree yàlla ci lu mu soqee ko yàlla mooy kan yàlla mooy lan nee leen yàlla kenn la baatu ahad desu ko jëfandikoo ci saxal li ñu tuddee isbaat lu dul ci yàlla da nga naan maa raaytu min ahadin maa laqaytu min ahadin waaye doone huwa ahad da nga naan dajewuma kenn gisuma kenn waaye doone moom kenn la boo ne moom kenn la yàlla rek la ñuy wax ne moom kenn la baatu ahad ci yàlla rek lañ koy jëfe ndax màggaayuk yàlla subhanahu wa taala moo tax daa amul lenn lu mel ne yàlla moo tax ñu naan yàlla ahad kenn la ci jëmmam ji moom yàlla subhanahu wa taala moo fi nekkoon mbindeef nekku fi woon noyyi gi ngay noyyi ngelaw liy dugg sa bakkan di génn lépp yàlla moo la ko jox loo am ci yàlla nga ko jële mënaloo sa bopp dara xamaloo sa bopp dara kenn ku nekk ci ñun bi muy ñëw indiwul dara xamul dara kon nit lan la mën a am ci kaw suuf bañ koy méngaleeg yàlla fan la nit mën a toll ci dayoo bañ koy méngaleeg yàlla ku nekk ci ñun bu xoolee xam fi mu jaar ba ñëw ci kaw suuf ak fi muy mujjee ëllëg war a wàcc boppam xam ne ab jaam la ci kanamu yàlla subhanahu wa taala kon allahu samad lam yalid walam yulad yàlla juruñu ko yàlla jurul yàlla jugewul ci dara wa dara jugewul ci moom kon mënoo koo askanale lenn wala nga koy askalane kenn koo mën a askalane lenn mbaa nga askanale lenn ci moom kooku du yàlla yàlla jurul kenn juru ko ñépp ay mbindeefam lañ subhanahu wa taala kooku mooy yàlla loolu pas-pas boobu képp koo xam ne nekk na ci sa xol nga gëm ko gëmee noonu yàlla subhanahu wa taala kooku du jël lenn ci melokaani yàlla yi ci aq yàlla yi di ko jëmale ci mbindeef moo xam ne yàlla moo ko sàkk moom lépp lu nekk ci asamaan ak suuf waaye tamit mooy buur ba ndax nit mën ngaa yilif dara waaye moomuloo ko yàlla nag dafa boole yilif boole moom subhanahu wa taala ni nga xamante ni noonu la moomee lépp lu nekk ci asamaan ak suuf naka noonu itam moom rek mooy yàlla ji nga xam ni moom la waa asamaan ak suuf war a jaamu toroxlul ko naka noonu itam subhanahu wa taala xamal nañu ne asamaan ak suuf amul kenn ku fiy nekk kuy xëccoog yàlla nootaange gi ak moomeel gi amul dafa waxoon ne bu fekkonte ne ci asamaan ak suuf am na yeneeni kilifa yu fi nekk am sañ-sañu def ak dindi jurul yàlla kon dina yàqu waaye dal gi nga xamante ne àdduna dal na ko ba ko yàlla sàkkee ba léegi day wane ne benn buur moo fi nekk def ak dindi ci loxo kenn la nekk muy yàlla ndax bu ca keneen amoon leneen mu yàqu rawatina doomu aadama ndax doomu aadama bu fekkonte ne cërub yàlla ak mën a def ak dindi nekk na ci moom bu ñëwee ci kaw suuf ku mu woo wala mu wax la mbiram gëmuloo ko dina la alak te itam lu ko neex rek mooy am lu ko neexul du am te loolu bu amoon doomu aadama bu am mën-mën boobu kon àdduna day tukki moo tax yàlla yonent yi bi mu leen jabalee daf ne leen jottali leen sama kàddu te ngeen bàyyi ma ak samay jaam def ak dindi ci sama loxo la nekk ndax bu ko tegoon ci seen loxo kon àdduna tukki ndax doomu aadama benn pouvoir bi bu nekkee ci loxom bu meree rek def ay moo tax mu ne law kaana fihima alihatun illa allah la fasadata bu fi leneen nekkoon lu am sañ-sañ ci mën a def ak dindi lu dul yàlla ji nga xam ne ci moom la lépp di dellu nee na kon asamaan ak suuf dina yàqu te lu nit ki di gën a xam yàlla di gën a màggal mbiru yàlla di gën a ragal mbiru yàlla waaye loo gën a gis nit ki muy ñeme jox boppam dayoo ca yàlla ak teg boppam fenn fi fa yàlla xamal ne xam yàlla am des na kan moo ñemee ñaan la wax yàlla ne ko jéggalal diw baalal diw ñaan dongu ñaan jooju kan moo ko ñemee def lu dul yàlla dala cee jox ndigal bu dee ñaan ko moom yàlla ëllëg yowmal qiyaama nga sañ ta def lu dul ne dala cee jox ndigal kan moo am maqaamawu di fa taxaw di def ak dindi ñaan la wax ñaan ko moom yàlla yonent yi nga xam ne ulul azm sax dañuy ñëw ci ñoom naan leen dem leen ngeen ñaanal ñu yàlla waxuma sax mu jéggal nit ñi waaye mu ñëw àtte nit ñi ndax taxawaay bi yàgg na
kuñ ci wax nga ne leen ñemewumaa dem di wax dara ndax tey man tiit naa ci sama bopp tiit goo xam ni sañu maa dem di ñaan yàlla lenn. ñooñu lu leen tax a wax loolu mooy dañoo xam yàlla yonent yi ñooy ñi gën a xam yàlla ci jaam ñi moo tax ñu màggal mbiram am ragal ci yàlla gu tax ñuy tiit ci seen bopp. lu nit gën a xamee yàlla noonu di gën a ragal yàlla di gën a tiit sax ci boppam. yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan la doon wax njabootam fegal leen seen bopp safara ndax man mënaluma leen fa yàlla dara. kon koo gis muy bàkku wala muy bàkk doomu aadama ci mbiru yàlla di ko ci jox yenn sañ-sañ yi xamal ne xamul yàlla. wallahi lazim yàlla ku ko xam di nga xeeb sa bopp ci kanamu yàlla di nga xam ne doo dara fa yàlla subhanahu wa taala di nga xam ne yow sa jëmmi bopp bu la yàlla jéggalul ëllëg yërëm la di nga alku. kon ci àdduna nag bu la fi seytaane jayee ba ngay bàkku ak a bàkkaate di joxe ay cëri yàlla di ko takkal ay doomu aadama waru nga ñàkk nga xam wala yeneen pexe ak yeneen xalaat nga moo la tax a jóg. moo tax yonent bi alayhi salatu wasallam ne ñu bu masiixu dajjaal ñëwee yow ci mujjug jamono dina yor ay kaawteef ak ay xar baax yu muy def ba yëm nit ñi di woote woone moom yàlla la waaye doy na rek ci ngeen xam ne la muy wax du dëgg mooy jàkkaarloo gi ngeen jàkkaarloo moom di ko teg bët. waalamu annakum lan taraw rabbakum xatta tamuutu xam leen ni du ngeen gis seen borom li fekk faatu woo leen seeni jëmm néew na doole néew doole gu toll ne attanul gis yàlla attanul mënta dékku gis yàlla. moo tax alimaam Malik ne yàlla jëmmam ji dafa sax dàkk doomu aadama jëmmam ji ko yàlla jox ci àdduna day yàqu mu ne lii di yàqu ci jëmm ji yàlla jox doomu aadama attanul mën a gis mënta dékku mën a gis yàlla mi nga xam ne jëmmam ji dafa sax dàkk. te loolu la yàlla wan Muusa alayhi salaam keroog bi nga xam ne daje na ak boroomam yàlla wax ak moom wax ji neexaay boo xam ne àgg na ci def ci xelam mu ne naa gis yàlla mi di wax ak man ne ko rabbi arini anzur ilayk may ma gis la yàlla def na ko lan taraani mënuloo maa gis attanuloo gis sa borom ndax jëmm yi ñu yàlla jox ci àdduna day yàqu attanul gis yàlla kon loo gis du yàlla. ne ko pour ma jox la ci exemple firnde ci loolu xoolal montagne bi moom yàlla dina feeñu montagne bi boo gisee ni montagne bi ginnaaw bi ko yàlla feeñoo mel na nam meloon xëy na kon mën ngaa gis yàlla. doomu aadama ak montagne ku gën a dëgër ku gën a mën a supporter ku gën a mën a dékku kenn du ko tëkkale kenn du tëkkale doomu aadama ci lu mu mën a supporter ci kàttanam ak montagne. ba yàlla feeñoo montagne bi dafa nekk dóom Moussa ma fa taxawoon dafa daanu xëm perte conscience taxaw dong la fa defoon bi mu dekkee dafa tuub dellu ci yàlla ne ko dootuma la laajati lu mel noonu. loolu mooy xam yàlla ñooñu la yàlla xamal boppam moo tax ñu màggal yàlla ñooñu duñu jaawale yàlla ak mbindeef kuy yàllaal mbindeef rek xamuloo yàlla kenn la nañu kennal yàlla subhanahu wa taala. rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. mbokk yi lii lañ leen indiloon tey ci Man la Kane di leen jox dig daje ci beneen vidéo nekk leen ci jàmm asalaamaaleykum.